ma jóg liggéeyal Sëriñ Tuuba mu tedd ma man. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi olof njaay nee na lu waay di wuyoo da koy nuróol moo tax ñi ma leen di waaj a limal baat boobee tàbbi na si seen nopp muy turandoo Serigne Touba yi daje si réseaux sociaux yi am yéene àndandoo man koo nekk benn ngir liggéeyal ko seen yéene nag lenn la mooy dajale képp koo xam si yaa ngi wuyoo benn si turu Cheikh Ahmadou Bamba yi ngeen àndandoo nekk benn àndandoo liggéeyal ko ñu jaare ko si benn groupe WhatsApp. seen yéene ak seen bëgg-bëgg mooy àndandoo booloo nekk benn liggéeyal Serigne Touba jaare ko si réseaux sociaux yi jiital si nag ab yar ak i teggin ak sécurité bu mat sëkk nee naa la yow mi ko dégg te bëgg see dugg nan ngay def da ngay woote si 77 736 34 80 jokkoo ak Serigne Khadim Diouf Tivaouane wala nga woote si 77 506 97 78 Serigne Khadim Ndiaye Touba wala nga woote si 77 736 24 26 Serigne Cheikhouna Bamba Mbaye wala nga woote si 76 536 91 85 Cheikh Bamba Gueye wala nga woote ci 76 733 95 77 Khadim Wade Baye Fallou Serigne Saliou wala nga woote ci 77 792 62 59 nee naa leen man Bamba solution daal maa nga ca biir liggéeyal Serigne Touba rek mooy li wóor. saytaane rey nag murit reykat bi yal na ko rey te dëggalug murit ak xàllam wa tax nu yewen